Pastef amul xalif général. parce que li gën a bon ci parti politique mooy ñu identifier ko ci benn jëmm kese ba nit ki jàpp ni jëmm gii tey buñ ko faagagaloon parti politique ba fa lay jaare nax saay boo gisee li ñuy tuddee les grandes démocraties entre guillemets benn jëmm du indispensable ci parti politique boobu léeg-léeg sax di nga am jafe-jafe wax kan mooy dëgg-dëgg chefu parti ba te it dinañu fexe ba jëmm yu bari fëll ba nga xam ne suñ doon dem élection présidentielle sax xel dina mun a dem ci ñett wala ñeent wala juróom yoo xam ne kenn ku ne war naa mun a takk ndiggam ne man am naa yenn ci réew mi am naa gis-gis ba nit ñi mun a dem di organiser ay primaire moo tax ñun bañuy sos parti bi 2014 la ñu bind ci statut parti bi ni ci tout type d'élection muy élection locale muy élection législative muy élection présidentielle bu dee am na ñaar wala ñett yu samp seen dënd dinañu def li ñuy wax primaire base bi daal di tànn kan la yaakaar ne kii moo war a gën a mën a incarner parti bi mooy suñu gis-gis ci parti politique. ootuñu fe nangu bu mu jaam. ñaareel catégorie bi mooy gis nañ ni am na des milliers et des milliers et des milliers de cartes d'électeurs yoo xam ne seeni borom retiré guñ ko woon ñooñu ñu ngi leen di soññ ci ñu dem retiré ko parce que ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne ci élection présidentielle 2024 bi 2019 bi dañoo daw seen gannaaw carte ba sonn joxuñu leen ko bi élection bi weesoo lañ koy doog a génne ñooñu nañu xam ne seen carte mi ngi ci commission yi ñu ngi wax ñii naan 400 000 ñii naan ëpp na ko xawma lim gi waaye dem leen ngeen retiré carte yooyu ndax moo leen di jox sañ-sañu ngeen dem am mun a tànn ci élection yi ñuy dëgmal ñetteelu catégorie bi nag mooy gis nañ ni ndaw ñu bëri seetlu nañ ko ci baccalauréat bii bëri nañu ay enseignants yoo xam dañ doon corriger waaye dañu seetlu mooy ndaw ñu bëri dañoo ñëw yor seen carte d'identité waaye ci gannaaw carte d'identité dañ fa bind ne peut pas voter yéen a ngi fàttaliku bi problème boobu amee ñu bëri dañu cee interpellé biñ ci gëstoo ba gëstu dañ ñu ne ñi am problème boobu yëpp mooy ñi nga xam ne demuñu woon inscrire lu ci commission yi waaye dañoo demoon commissariat parce que commissariat carte d'identité kese la mun a joxe mënul joxe carte d'électeur comme yàlla def na yéen yor ngeen déjà carte d'identité bi te yàlla xam ne ni c'est des milliers et des milliers de jeunes yéen itamit dem leen directement fa ñuy bindoo ngeen dem bindu ci loolu mooy liñ leen di soññ parce que ñu ngi ci tournant boo xam ne tournant bu am solo la wax ji nag baax na contester baax na xeex bu jotee baax na waaye li ëpp solo mooy jamono bu changement jotee nga am sañ-sañu am mën a changer te doo ci xeex doo ci dóorante doo ci xulo nga fexe ba teew fa sa kàddu bokk ci kàddu góor yi nga xam ne ñooy soppi réew mi loolu la ñuy soññ Sénégalais yi jiital ci ndaw ñi trop parce que ñoo ëpp ci ñi war a bindu téeméer boo jël ci ñi war a bindu nu mu tuuti ci juróom-ñaar fukk yi wala juróom-benn fukk yi ay ndaw lañu donc ñoom ñoo ci ëpp foofu bu leen dara découragé parce que lii ñuy def ni yëpp pour décourager leen parce que xam nañ ni àndu leen ak ñoom bu leen dara découragé na leen ko jaral parce que c'est votre avenir qui est en jeu parce que élection yi ñu dëgmal mooy annoncer le changement définitif et la chute du régime que vous connaissez buñ ko seetaanee nag mooy li ma wax ni ñun ñëpp benn question rek la ñu war a laajte mooy est-ce que bëgg nañ fi jëlee Macky Sall 2024 wala est-ce que bëgg nañ ko bayaat mu toogaat fi yeneen ñaari mandat parce que loolu mooy ay bébétam loolu nag tey lay commencer. ñaareel catégorie bi mooy gis nañ ni am na des milliers et des milliers et des milliers de cartes d'électeurs yoo xam ne seeni borom retiré guñ ko woon ñooñu ñu ngi leen di soññ ci ñu dem retiré ko parce que ñu ci bëri mooy ñi nga xam ne ci élection présidentielle 2024 bi 2019 bi dañoo daw seen gannaaw carte ba sonn joxuñu leen ko bi élection bi weesoo lañ koy doog a génne ñooñu nañu xam ne seen carte mi ngi ci commission yi ñu ngi wax ñii naan 400 000 ñii naan ëpp na ko xawma lim gi waaye dem leen ngeen retiré carte yooyu ndax moo leen di jox sañ-sañu ngeen dem am mun a tànn ci élection yi ñuy dëgmal ñetteelu catégorie bi nag mooy gis nañ ni ndaw ñu bëri seetlu nañ ko ci baccalauréat bii bëri nañu ay enseignants yoo xam dañ doon corriger
waaye li ñu seetlu mooy ndaw ñu bëri dañoo ñëw yor seen carte d'identité waaye ci gannaaw carte d'identité dañ fa bind ne peut pas voter. yéen a ngi fàttaliku bi problème boobu amee ñu bëri dañu cee interpellé biñ ci gëstoo ba gëstu dañ ñu ne ñi am problème boobu yëpp mooy ñi nga xam ne demuñu woon inscrire ci commission yi waaye dañoo demoon commissariat parce que commissariat carte d'identité kese la mun a joxe mënul joxe carte d'électeur. comme yàlla def na yéen yor ngeen déjà carte d'identité bi te yàlla xam na ni c'est des milliers et des milliers de jeunes yéen itamit dem leen directement fa ñuy bindoo ngeen dem bindu ci. loolu mooy liñ leen di soññ parce que ñu ngi ci tournant boo xam ne tournant bu am solo la wax ji nag baax na contester baax na xeex bu jotee baax na waaye li ëpp solo mooy jamono bu changement jotee nga am sañ-sañu am mën a changer te doo ci xeex doo ci dóorante doo ci xuloo nga fexe ba teew fa sa kàddu bokk ci kàddu góor yi nga xam ne ñooy soppi réew mi. loolu la ñuy soññ Sénégalais yi jiital ci ndaw ñi trop parce que ñoo ëpp ci ñi war a bindu téeméer boo jël ci ñi war a bindu nu mu tuuti si juróom-ñaar fukk yi wala juróom-benn fukk yi ay ndaw lañu donc ñoom ñoo ci ëpp foofu. bu leen dara décourager parce que lii ñuy def ni yëpp pour décourager leen parce que xam nañ ñi àndu leen ak ñoom bu leen dara décourager na leen ko jaral parce que c'est votre avenir qui est en jeu parce que élection yi ñu dëgmal mooy annoncer le changement définitif et la chute du régime que vous connaissez. buñ ko seetaanee nag mooy li ma wax ni ñun ñëpp benn question rek la ñu war a laajte mooy est-ce que bëgg nañ fi jëlee Macky Sall 2024 wala est-ce que bëgg nañ ko bayaat mu toogaat fi yeneen ñaari mandat parce que loolu mooy ay bébétam. loolu nag tey lay commencer ci élection locale yi ñu dëgmal ñu ngi leen di ñaan ngeen farlu ci bu ngeen ko defee nag la ca des bàyyi leen ñu ko ndax xam nañu yéen ñëpp bëgg ngeen opposition bu am doole yéen ñëpp bëgg ngeen nit ñi daje ñu leen di wax ni bu soobee yàlla ci fan yu néew di ngeen gisal seen bopp. xam naa ne su ma ko waxee nii nag am na ñoo xam ne tey duñu nelaw waaye bu soobee yàlla la ñu war a def pour dajale espoiru sénégalais yépp am doole gi ñu war a am te doole gi yéen ñu koy jox ñun amuñu ko jëlee fi li fi ne ba pare changer définitivement Sénégal ba li fi amoon dootu fi am loolu ñun dinañ ko def te ñu ngi ciy liggéey. kon loolu mooy woon ci gàttal kàddu yi ñu ngi leen gërëm di leen sant